31 comme j'ai dit am na yu nga xam pare na am na yu pareegul moom il m'informe que c'était vrai que dernier moment on avait suspendu les commissions xam nga su nit ñi déposé day am commission bu koy ak comme dañ nekkoon période restriction y a beaucoup de dossiers yu nga xam entassé wu nañ foofu ñu ngi leen di jàllale mais xam nga ci benn commission am na nombre boo xam noo ko weesu des fois ngeen ñëw ci benn dossier discussion bu rëy la ak commission mais en temps je vais lui demander mu xool ci loo bii mu yore déjà ndax yaa ngi fa su fa newul tamit numéro yi en réalité dëgg doxu nañ gis à côté parce que fu ñu newoon commission protection civile moo ne ñu génn fa dafa màggat léegi ñu ngi xool ni ñu koy tabaxaatee pour mu jóg assemblée générale bi autorisé woon nañu loolu depuis 2018 en temps ñi ngi déplacé mais on n'a pas changé les numéros on n'a pas changé les numéros peut-être numéro crédit Tigo boobu ngay wax loolu c'était circonstanciel mooy temps au paiement Covid beeg yooyu numéro dagg na mais la ligne fixe 33 889 01 86 yooyu daggul ñu ngi continuer di kii quoi ñu ngi di marché d'accord par contre problème on n'avait pas de problème c'était un groupe de 5 personnes loolu moom c'est-à-dire c'est quelque chose boo xam j'y réponds droit au but c'était un groupe de 5 personnes kenn duñu napp ñu fay la lu ñu la warul fay kooku ak lu mu mënta jar dañ koy joxe ça c'est une question boo xam j'en fais une affaire personnelle. Je suis désolé, on est dans... Mais aucun groupuscule ne pourra se constituer pour nous faire ce qui n'est pas légal. On ne le fera jamais. Il n'y a jamais eu de problème. SODAV actuellement, moi, nous comme la société de référence, Organisation mondiale de la propriété intellectuelle. Nous avons fait des biennales, nous avons fait des SODAV actuellement, c'est-à-dire on est dans une trajectoire ascendante de performance. C'est ça la vérité. Au Sénégal, nous avons un défaut, nous avons lu baax. Mais tout le monde ne peut pas diriger la SODAV. Ben nit la yalla di mëna jël mu diriger. C'est pas les 14 millions de Sénégalais. Il faut qu'ils acceptent ba sen tour jot et à condition qu'ils bénéficient de la après Assemblée Générale, mais ce sont les artistes qui ont parlé, ils ont choisi ce qu'ils voulaient choisir pour reconduire. Donc, c'est-à-dire, tout le monde sait comment ça marche dans ce pays-là. C'est-à-dire, quand je n'en fais pas partie, dans mes sabotés, j'en sable ça comme une modèle. Non, ça ne va pas marcher parce qu'il y a le dossier dans l'ennemi. La SODAV est un modèle. Je vous donne l'exemple. En septembre 2018, tous les ministres de la culture africains étaient réunis au Rwanda à Kigali. Parce qu'à l'époque, c'est le président Paul Kagame qui assumait les fonctions que Macky Sall assume actuellement au sein de l'Union africaine. C'est dans les archives de la RTS. 3 ministres se sont levés, celui du Congo, celui du Burkina Faso et celui du Gabon. Il faut faire du modèle de la SODAV le modèle continental. Et ça, actuellement, c'est le souhait de tout le monde. Si on était une société qui a des problèmes qui n'avancent pas, mais on ne serait pas à ce niveau. Maintenant, ce que ce groupe dit, ils veulent nous créer des problèmes que nous n'avons pas. C'est libre à eux, mais on ne cédera jamais. Ça, on ne cédera jamais sur ça. On continuera. Si nous faillons, on dit que nous avons failli. Montant bi la ñuy fay. Li ak li la concerné ci droit. Période bi la concerné. Def ko ci réseaux sociaux yi, def ko ci journaux yi, mais koy laqatu ko transparent du def lolu. Chaque année, on invite les gens à Sorano devant des centaines de personnes. On projette, man sama bop, je commande chiffres ligne par ligne. Comme on a le droit de micro, aucune société, publique ou privée dans ce pays, le Sénégal, nous sommes les seuls à le faire. Les rapports sont distribués comme du petit pain. Presque il n'y a aucun problème. C'était un groupe qui voulait déstabiliser et ils n'ont pas réussi. Merci beaucoup. Une manière de matérialiser, c'est de tenir compte de l'autre. L'autre, une idée n'est jamais protégeable. Bien que xalaté rek be sera di mi ko xalat ci le droit d'auteur protéger mais so dem bon ko matérialiser ak yoy yep pour ëlëk mu mëna né li yëfu diw la ki moko mom lo tamit bon précision bo xamné bu wona gaay xam ko bala ñu gën ci stade bi aussi. Merci. Peut-être je vais donner une dérogation à Serigne Mansour Ndiaye parce qu'il vient de Tivaouane. Il vient de Tivaouane. Mansour, tu viens.
dafa amoon benn question bu mu bëgg a laajte donc comme que dafa jógee ba Tivaouane. salaamaaleykum Serigne Mansour Diallo la tudd artiste rappeur compositeur en fait d'ailleurs comme que yàgg naa dem SODAV te yàgg naa gis ni comme que ñun ci yéen lañ bokk yéen tamit ci ñun ngeen bokk. parce que déposé naa sama carte ça fait des années ba SODAV ni muy ñëwee tamit topp naa carte bi ba xam fu mu toll. ba déposé woon par mail sama photo ak comment dirais-je sama photo ak presque sama photo di carte d'identité quoi léegi depuis boobu ba léegi dafa yàgg jotuma sama carte woote naa fi du ma jot kenn ma doon laaj ba xam sama carte bi tamit aussi fan la toll ba xam tamit aussi problème yi ngeen doon jànkonteel moo ko waral wala genre loolu laa doon laaj aussi tamit comité bi nga xam ni moo fi nekkal région de Thiès bëgg naa tamit ñoom seen information di jàll à Tivaouane parce que Tivaouane y a des artistes yoo xam ne démarches yi surtout certaines démarches yi nga xam ne ñun culture bi laaj nañ ko ñun ñu ngi koy jug di def sans autant que ñu xaar kenn mais day neex ñuy jot ay information ci ñoom parce que ci ñoom lañ bokk quoi ok merci maa ngi jégalu di gàttal merci monsieur Dia merci. mooy man maa ngi tudd Ibrahima Ndiaye journaliste la mais dafa am lu mu dund loo xam ne dama cee bëgg am leer lu tuuti dama dem ci terrain bi couvrir activité ak benn institution de la place c'est normal ñoo ñu convié ñu couvrir bu ñu paree ñu traité def reportage def mise en ligne donc c'est public pour tout le monde ba fii aw ma ci benn jafe-jafe mais li ma jaaxal mooy dañu toog quelque temps après ñu convié ñu ci benn activité ma dem di ko couvrir j'ai vu ñu projeter film boobu en fait reportage bi nga xam ne moom maa ko def sans pour autant que ñu informer ni ma dinañ ko utiliser à d'autres fins je sais pas maintenant est-ce que loolu mën na dugg ci droit d'auteur wala fan lañ koy dugg. merci beaucoup Dios maa ngi nuyu ñëpp alors amoon naa quelques questions mais avant xëy na me présenter wu d'abord donc man may Arfan Sarr man may responsable département TIC au niveau de l'ISEP de Thiès. Alors fii nag damay ñëw dans un cadre pédagogique je suis accompagné de mes étudiants parce que tribune bi pour ñun c'est un contexte pédagogique et je rappelle que aussi ci suñu métier yëpp dañuy jàngale cinéma dañuy jàngale art graphique numérique dañuy jàngale tamit journalisme communication ak création multimédia ci maquette yëpp am na environnement juridique des productions. Je pense que am na même membre SODAV bu tudd Moussa Diop que vous connaissez bien moom moo ñuy accompagner généralement dans les cours bëgg naa tamit laajte ci cadre production yi ñuy def parce que ISEP commencé na génne ay films yoo xam ne apprenants yi étudiants yi ñoom ñoo koy def daaw dem nañu FESPACO yóbbu film étudiant bi ñu sélectionné woon ren tamit demaat nañu festival Vue d'Afrique Montréal boo xam ne aussi benn étudiant moo def film bi ñu sélectionné ko alors film yooyu tamit école bi moom moo koy produire parce que moom mooy teg environnement matériel bi moom moo leen di accompagner pédagogiquement te bëgg nañu comprendre tamit est-ce que du point de vue des droits d'auteur par exemple si bu ñu amee film bu ñu jaay nan la ñu war a répartir par exemple ces droits-là. loolu bëgg nañu am peut-être une consultation par rapport à ça. Alors merci beaucoup. Je pense que présenté na Mamadou Ndiaye Camara, je suis artiste slameur, éditeur également et comédien. Donc man j'avais des questions juste déjà parce que je pense que pour la première rencontre à Thiès, man j'avais proposé à ce que ñu créer des boutiques SODAV au niveau des régions pour permettre aux enrôlements et faciliter les enrôlements, permettre également ñi nga xam ne jotoon nañu enrôler wu ñu faciliter seen carte. Maintenant loolu déjà am na benn solution boo xam ne war na ko mën a régler muy les commissions ad hoc yi ñu teg ci kii mais il faudrait que mu am contenu. Les commissions ad hoc il faut que ñu xam lan mooy seen contenu exactement lan la ñu war a def parce que pour man enrôlement yi ñuy def commission ad hoc bi war nañ leen a mën a former à ce que même bu fi
SODAV nekkul di ñëw à chaque fois di kii ñoom ñu enrôler nit ñi nga xam ne bëgg nañu enrôler wu chaque 3 mois ñu envoyé ko à la SODAV ñu créer les cartes donc loolu contribution la bu ma bëggoon a apporter par rapport à ça et également laaj à ce que ñu wax ñu le contenu exact les cahiers de charge de la commission ad hoc. ñëpp xam nañ ko mais su ma junjee rek nañ xam mu génne benn son dugal ci loolu ma doon ci école yi muy faral di wax dama ko yëngal waaye dama ko yëngal di ngeen xam kii ba bëgg wax quoi voilà léegi loolu noonu man ba ma créé depuis 5 ans 6 ans booba artiste bi sax booba génn ku bokk ma duggee Armos gannaaw yàlla Diop Fall ma di ko ñaanal wér ak gudd fan ak fa mu nekk yàlla dafa ko jàmm waaye bi may créé loolu comme na ko waxee ne mën na 6 ans mais artiste rappeur boobu bi ko génnee dama koo dégg mu tëdd sama néeg dégg single bi quoi parce que suñu son boobu man lañu njëkk a tegal sax ñu ngi toog plateau nii ba yàgg ma yàqu attends dafa am benn rappeur bu génne benn son bu deep sax léegi xaaral ma teg ko léegi bu ko tegee ma dégg ma xam ne kii su bëri la dégg waaye oo ma ci pexe parce que boobu comme li wax nii boobu def ma ko maanaam yóbbu ma ko au niveau du BCA la wala fii mu tëdd cela voilà boobu waaw bu leen très ku xamul da ngay laaj voilà parce que déjà SODAV fii koo fi laaj SODAV fan la nekk xamu ko man mi sax xamu SODAV fu mu nekk bark yàlla SODAV dañu ko war a bindal fii ku xëy di ko li nga xam fan la nekk man mi xamu fan la nekk man mi bark man des fois tëdd naa ba guddi ba xaar guddi ay 3 heures du matin am loo xam dafa maa dikkee ma tëddaat mais bi ma dëkkaatee damaa jug daal koy bind li ma denc ba léegi waaye xaw ma SODAV fan la nekk mën naa la wax ay yeneen zone yi si Dakar mais SODAV mënu ma la wax fan la nekk aussi tamit yu mel nii soo ko mën def chaque 6 mois ngeen di ñëw Thiès diñ ci dimbali parce que ñun tamit yu ci bëri xamuñu de ñun ñi ñooy suñuy doole ñoo ñuy dimbali waaw waaw foofu laa woon sax foofu laa woon nag waaw jërëjëf merci beaucoup. Je sais que le chantier est très vaste. Le chantier de l'art au Sénégal est très vaste. Très vaste. waaw monsieur Ndiaye mi ngi fi donc képp ku yittewoo sa carte xaaral monsieur Ndiaye mi ngi ñëw voilà à défaut de tey aussi demain mi ngi Croix-Rouge toute la journée. enrôlement bi waaw enrôlement bi la ñuy wax monsieur Ndiaye mi ngi fi demagul donc ku bëgg a jël sa carte mën nga ñëw léegi mu xool ko su nekkee yaa ngi fi mu jox la ko à défaut demain Croix-Rouge toute la journée mi ngi fa après demain Croix-Rouge toute la journée mi ngi fa pour l'enrôlement. J'avais d'abord une question. Pour pouvoir répondre à vos questions, j'ai une question. Est-ce que vous êtes inscrit dans une société de gestion collective, que ce soit ici ou ailleurs? Vous êtes inscrit à la SODAV. Vous êtes inscrit à quel titre? D'accord, donc voilà, parce que ce que je voulais dire, c'est que en tant qu'éditeur, vous avez 2 casquettes. C'est ce que je disais même tout à l'heure. Il est comédien aussi. Voilà, donc vous avez 3 casquettes. Vous avez la casquette d'auteur, en tant que slammer, si vous êtes l'auteur de vos textes. Vous êtes interprète, si vous les déclamez. Vous êtes éditeur, donc... Pour ñetti casquette yooyu dama ko ne moom war na mën a inscrire au niveau de la SODAV parce que casquette bu nekk ak droit yu mu am ak li mu mën a xaar comme revenu droit voisin yi ndax commencé nañ ko wala commencé bu ñu ko li nga war a xam mooy ñaari droit principaux la ñu war a wax ci droit voisin muy copie privée ak rémunération équitable par rapport ak rémunération équitable dafa am benn commission bu nga xamante ne état bi moo ko créé. C'est prévu par la loi. C'est pas une commission bu nga xamante ne SODAV moo ko moom non non état bi moo toog mu ne non il faut mu am benn commission bu nga xamante ne moom mooy xalaat ci li ñu war a fay artiste interprète yeeg producteur yeeg bénéficiaire de droit yooyu. ñooñu toog nañu réfléchir ba déterminer benn taux de 18% maanaam tey benn bar wala benn hôtel bu doon fay 100 000 francs.
dafay da ngay jëlaat beneen 18 000 francs buy ñëw tegu ci loolu pour droit voisin donc droit d'auteur mooy nekk 100 000 18 000 francs bi nekk pour droit voisin loolu c'est quelque chose bi nga xamante ne ministère moo koy piloté parce que moom mooy présider kii commission bi laajoon na nag mu am une grande communication te ñun foofu dañ leen doon xaaree lu bëri yëguñu ko mais c'est en train de se faire petit à petit am na ay quelques contrats yu ñu commencé am ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a fay ñooy redevable yi ñuy commencé di fay mais pour que loolu mën a nekk même si ñun dem nañu ba percevoir ci xaalis il faut que aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy bénéficiaires de droit yi ñu mën a inscrire maanaam c'est pas parce que rek droit voisin commencé na que nit ñi tous les artistes interprètes fii war nañu xalaat ne man am naa xaalis non dafa am procédure moo tax adhésion bi am solo déclaration yi ngeen war a def de vos interprétations ak yooyu yëpp ngeen war ko def et puis ñu xool dans quelle mesure am na beneen aspect bi nga xamante ne tamit ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñuy diffuser par exemple ñoom ñuy def yenn yi di ko diffuser ñoom am na ay programme yi ñu war a remplir pour wax ñu ne ñun de lii wéyu diw ak wéyu diw lañu diffuser fekkee ne nag wéyu monsieur Korka nekk fii moom mënul xaar ay droit foofu laa doon wax aussi quoi c'est important c'est pas parce que nit ki inscrire na rek dafa war a am ay droit loolu aussi lu am solo la pour ngeen mën koo bàyyi xel donc droit voisin commencé na mais timidement on n'a pas encore payé ça moom je le dis tout de suite fayaguñu parce que ñu ngi jéem a signé waat xam nga ki doon fay 100 000 nga ne ko léegi da nga war a fay 118 000 il faut nga waxtaan ak moom du ñëw rek nangu ko commission copie privée mën naa wax ne moo ëpp sax xaalis parce que tous les supports yuy dugg ci Sénégal au niveau de la douane support bi la permettre nga enregistrer muy son muy audiovisuel muy lépp da nga war a fay dañu war a fay fabricants yi importateurs dañu war a fay au niveau de la douane ñu nekk ci ay discussion am na benn taux bu ñu xalaat au niveau de la commission ñu war cee waxtaan ak ministère des finances ak douane aussi léegi dañu soxla aussi artistes yi taxaw pour mën a défendre loolu te suñu prochaine AG bi ñu ngi ciy woo artistes yi yëpp pour ñu ñëw jàppale ñu ci parce que état bi moom moo mën a déclencher loolu pour que au moins artistes yi mën a gis seen bopp c'est des millions et des millions je vais dire même c'est des milliards boo demee Burkina je pense seen collecte yi ça dépasse des milliards ci li ñu collecté juste pour copie privée waxuma sax yeneen droit donc loolu aussi SODAV même bu fekkee ne mu ngi ciy xeex commission bi mu ngi def liggéeyam artistes yi ñoom ci seen bopp ñoom dañ ci war a taxaw yaa ngi doon laajte le but des commissions ad hoc et je pense que am na keneen aussi ku wax ci commission ad hoc yi c'est-à-dire li ñu war a préciser mooy commission ad hoc c'est le prolongement du conseil d'administration ñoom dañu nekk fii pour xam lan mooy seeni ay problème ñu mën koo bind liste yëpp ñu mën a joxe ay orientation comme CA bi ni muy def rek CA bi ay orientation lay joxe mais par rapport ak mise en œuvre liggéey bi ci boppam loolu équipe SODAV moo ko war a def donc ñoom mënuñu inscrire nit mënuñu récupérer ay dossiers d'adhésion mënuñu ko loolu bokkul ci seen mission même si je comprends que pour yéen ça aurait été plus facile parce que ça vous évite bien sûr de vous déplacer comprendre nañ ko bu baax mais am na fu nga xamante ne tamit c'est une responsabilité qui est très lourde parce que tey commission bi bu amee kenn damay wax rek dañuy waxtaan suñu biir bu amee tey kenn man maa ngi nekk membre commission bi mu am kenn ku ñëw ma réeral document moom membre commission bi il peut pas répondre dafay naan bon man maa ko téye woon c'est vrai lii ak lee mais bu boobaa SODAV mën na ne man jotuma est-ce que comprendre ngeen day dégager responsabilité alors que ce n'est pas son rôle juge bi tey bu waree wax day naan non SODAV yéen la ñu jox mission bi ci loi bi yéen la ñu wax ne yéen yaa leen di toppatoo artistes yi ñii ils sont là pour vous accompagner pour faciliter leen seen liggéey donc ci liggéey boobu ñuy def ñoom dañu mën a juste collecter seeni ay bëgg wala seeni ay attente quoi après ñu xamal ñu ko ñun ñu jéem a xool ni ñuy liggéeyee pour ngeen mën cee jot. Donc eux ils ne peuvent pas prendre les instructions loolu laa bëggoon préciser
par rapport à ces questions. Juste sur les effets spéciaux, après ma baille DG, sur les effets spéciaux, nous donne la tête, Monsieur Sarr, on est très content de voir l'ISEP, parce que recevoir une équipe ISEP il n'y a pas longtemps. Ci courant mois de mai bi ñëw nañu ak seen étudiants ñëw nañ bi ñu defaral leen benn présentation et tout. Effets spéciaux yi c'est quelque chose qu'on n'a pas encore pris en charge mais ñu ngi ciy xalaat parce que comme yeneen dëkk am na ñi nga xamante ne même feu d'artifice yi nekk France 14 juillet bu ñuy def feu d'artifice kii def mise en scène beeg artificier moom ci boppam dafa am ay droits donc tey même Sénégal loolu war na mën a am. Mais dafa laaj ñu encadrer ko il faut aussi une professionnalisation du secteur mais ñu mën a xam ku nekk lan mooy apport intellectuel am ak créativité bu mu ci indi parce que loolu dafa am solo du question nga créer pour créer kese mais originalité bi ma doon wax il faut mu nekk ci donc c'est des choses sur lesquelles on est en train de on se penche et auxquelles on réfléchit. Je disais que les artificiers pour les feux d'artifice ñoom aussi ils ont des droits comme les auteurs d'effets spéciaux. Mais il faut que nous gëstu pour nous accompagner dans ce sens-là. Je vais juste apporter comme précision. Merci. Voilà, merci beaucoup. Je pense qu'elle vous a bien expliqué les choses. Monsieur Kamara, je vais juste faire une précision. On n'a pas de problème d'identification. Peut-être que vous n'avez pas bien compris le sens de mon propos. On a une base de données extrêmement fiable qui est connecté à des bases de données internationales. Ce que je disais en parlant d'identification, j'ai dit qu'il y a des cartes qui sont produites. Une personne peut être née à Thiès et ne pas habiter à Thiès, par exemple. Donc, dans mon nid, mun na juddoo Thiès te dëkkul Thiès. Donc, dañoo ne carte ñu kii ba pare pour nga xam ndax borom Thiès la dëkk wala dëkku fa loolu laa doon wax identification. Mais c'est pas pour identifier la personne. Mooy problème bi mais carte bu ñu defar ba pare je prends Mamadou Ndiaye même si Mamadou Ndiaye est né à Thiès il peut habiter Tamba looloo tax ma ne ci rôle commission bi dama ne la première mission man bu ma confié woon les commissions mooy nañu recenser liste ñu déposé woon ñëpp ñu xool ñu nga xam seen bos génn na ñu joxe ko ñu nga xam seen bos génnul ñu xool lan moo tax génnewuñ carte bi su fekkee dafa am lu motul wala leneen ñu joxe ko partie boobu laa doon waxee identification. Ce sera l'occasion pour ñu nga xam gisuñu seen carte te déposé woon nañ ngeen ubbi benn liste boobu Ndiaye suy ñëw ko indaale ko ci liste bi da ngeen ciy def seen numéro téléphone aussi nga xam suñu ko xoolee su fekkee gis nañ ko ñu jox leen su dee gisuñu ko wala su dee carte bi génnul am dafa am problème bi mun leen woo ne la lii woon lii ñoo manqué d'accord merci beaucoup. Voilà, merci tout le monde. Donc nous remercions le festival à tout le monde. Merci. asalaamaaleykum waa Thiès maa ngi leen di nuyu man la Babacar Ly Dios doon président commission ad hoc SODAV bu Thiès. Bon tey nag dañu daje woon ak artistes yi nekk Thiès yëpp maanaam toute discipline confondue au niveau du centre culturel régional de Thiès ñu daje fii pour waxtaan ci benn conférence bu am solo boo xam ne ça concerne les droits d'auteur ak les droits voisins animé par le président par le directeur de la SODAV de Dakar avec son staff. En même temps mu indaale une équipe boo xam ne day faciliter enrôlement wu artistes yi nekk Thiès yëpp pour ñu mën a am carte de membre SODAV. Léegi nag événement bi c'est un événement majeur qu'on doit placer dans un événement majeur aussi qui est le FESRAI organisé par ARCO Thiès. Donc ARCO Thiès moo initié projet bi travailler ci en collaboration avec la commission ad hoc de la SODAV à Thiès. Voilà loolu moo waraloon rencontre bi mu nekkoon nag jotaay bu am solo parce que conférence bi ça a été suivi d'un débat question-réponse maanaam bépp question boo xam ne lëndëmoon na tey ci boppu artistes yi pour lui concerner droit d'auteur ak droit voisin ak nan la ñuy def pour déclarer seeni œuvre
ak nan la ñuy def pour mën a am carte SODAV je pense que tey conférence bi apporte na si une solution adéquate. En même temps aussi ARCOS ak collaboration commission ad hoc bu SODAV permettre nañ artistes yi au lieu ñuy dem ba Dakar pour mën a dem inscrire yi pour mën a am carte SODAV fexe nañ ba avec la diligence et la compétence et le pragmatisme aussi de la SODAV am benn équipe boo xam ne day rester ak ñoom durant tout le festival pour di enrôler les artistes yi nga xam ne dañoo bëgg a am carte. En même temps indaale nañ ay loowu carte yoo xam ne pare woon na pour ñi nga xam ne dañu déposé woon te seen carte génnagul dinañ mën a profité waale par rapport ak événement bi mën a récupérer seen carte voilà. waaw xam nga ñun commission ad hoc lañ c'est-à-dire ñun ay artistes lañ donc yu jël ci sunu temps yu jël ci sunu énergie pour loolu noonu ngay yëkkati comme question maanaam s'orienter bi amoon entre artistes yi ak SODAV ñun kàmb googu lañ bëgg a fat moo tax ñu doon commission ad hoc boobu les commissions ad hoc boobu très d'union rek lay doon pour fexe ba nga xam ne artistes yi nekk si gox-goxaan yi mën a am relais par rapport ak SODAV donc ku ñu bëgg a gis maanaam kenn du seet boppam ñu ne ay artistes lañ donc artistes yi xamante nañ biir Thiès donc loolu rek moo waraloon teewaayu commission ad hoc bi maanaam faciliter l'accès à l'information pour les artistes de Thiès en même temps aussi di initier ay projets yu mel nii pour que lépp loo xam ne rek war na ko mën a am par rapport ak SODAV soo jaaree si ñun suñ ko mënta matale aussi dañ la wan yoon bi ngay jaar bon man je pense que d'abord ñun le combat du 21e siècle pour tous les artistes du Sénégal moom mooy le combat du statut de l'artiste te statut de l'artiste mënuñ ko wax te waxuñu formalisation te formalisation aussi mënuñ ko wax te yow ca la ngay liggéey amul benn institution bu nekk ci dëkk bi bu la ci reconnaître donc man maa ngi pousse bépp bu ndaw boo xam ne vraiment da nga bëgg a yëngatu ci art première chose bi nga war a def moom mooy demal former wu ji c'est hyper important deuxième chose fexeel ba bokk ci organisation associative yi nekk ci sa gox-goxaan troisième chose bépp institution boo xam ne maanaam dafa ëmb ceewul la ngay liggéey fexeel ba jege ko su nekkee am na fa kayit bu lay mën a lëkkaleeg moom nga am ko fa parce que loolu yëpp day faciliter sa liggéey voilà maa ngi nuyu waa Thiès di remercier waa ARCO di féliciter Jules Dramé parce que dëkk dafa soxla événement yu mel nii parce que événement culturel de haute facture yi moom mooy tax dëkk di am koom-koom tey soo demee festival de jazz à Saint-Louis maanaam Saint-Louis yëpp day yëg que ni festival bi am na njëriñ nga demaat beneen dëkk comme Dakar tey en ce moment biennale bi ñëpp xam nañ ne nit ñi jógee nañ fu ne ci àdduna di ñëw ci biennale bi donc Thiès su amee festray moi je pense que autorités yi dañoo war a fexe ba jàppale leen ba saxal festival bi parce que suñ ko saxalee rek saxal nañ koom-koomu Thiès parce que nit ñi ñëw pour participer ci festival yi ci hôtel yi la ñuy dal nit ñi ñëw di participer ci festival ci restaurant yi la ñuy lekkee nit ñi ñëw di participer ci festival ci taxi dëkk bi la ñuy dugg léegi nag loolu moom mooy développer réew donc la culture est un levier de développement voilà donc nañ jàppale festival merci. bon asalaamaaleykum mbokku internautes yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp man Khadim Fall laa tudd ñu gën ma xam ci turu artistes yi ñenn ñi Chico ñenn ñi Cuuc quoi bon teewaay bi tey fii dañu préparer festival bi ñu def nag benn affaire bi nga xam te ni waa SODAV dañuy rencontrer waa SODAV pour ñu wax ñu lan mooy njëriñu droit voisin yi ak droit yi nga xam te ni SODAV da koy joxe ak carte yi droit d'auteur merci beaucoup ak carte yi naka la ñuy def ba am carte yi donc ci loolu lañ amoon rencontre bi defe naa ni initiative bi waa Thiès def bu ko waa SODAV bàyyiwul ñëpp dinañ jot seen carte parce que tey déjà am nañu jot seen carte donc waa Thiès ARCO bu Thiès dañu waxoon SODAV buy ñëw dañoo joxoon benn liste pour que ñu indaale carte yi donc indaale nañ ay carte woote nañu ñenn ñi jox nañ seen carte quoi donc ci initiative bu baax la képp koo xamante ni yaa ngi ci art bi moo xam ngay yatt moo xam ngay fecc moo xam ngay peintre moo xam ngay sculpteur moo xam fépp foo mën a nekk ci wàllu art bi ñu ngi ci woo ñëpp que parce que suñu yëf la quoi nit ak lu moom quoi parce que déjà tey DG mi ngi wax ni ci Covid bi rek delloo nañ xaw ma ñaata million donc delloo nañ ñaata million parce que nit ñi ñëw ñu jël si seen xaalis c'est important quoi il est important que ñuy jël si li ñu moom quoi donc SODAV suñuy xaalis dañ fa moo fa nekk
nañu jaar ci yoon bi war a jaar et puis kayitu SODAV yi dafa am solo sax nga nekk ci benn structure amaale say kayitu bopp man benn jour damay dem ci Covid bi ma ànd ak sama benn copain médecin la ak chauffeur am ci Covid bi ñu génn ñoom médecin bi génne carte am comme médecin chauffeur bi aussi génne carte am man amoon benn carte bu ma génnee donc en tant que artiste et que mënoon naa génne sama carte SODAV malheureusement boobu sama carte SODAV génnagul donc maa ngi ciy invité sama mbokk artistes yëpp wala bu ñu mënti nekk ñu dem déposer SODAV déjà tey waa SODAV ñu ngi Thiès pour 3 jours ñëpp ñoo xamante ne ni déposé gul mën nañ ñëw def seen enrôlement déposer pour ñu mën a am carte donc festival bi aussi ñu ngi ciy invité adduna bi yëpp di ci invité suñu mbokk yëpp di leen wax ni vraiment édition la boo xam ne namoon nañ ko Covid bi fi jaar ak xaar bi ñu xaar mais daal xam naa ni festival bi du yomb fële ca Croix Rouge bu ñu jógee Croix Rouge samedi ba aussi ñu ngi koy defee fële ca Agora ba donc maa ngi invité adduna yëpp di nuyu sama artistes yëpp di nuyu sant ñëpp di gërëm ñëpp vraiment di wax aussi waa TFL merci beaucoup quoi vraiment gis nañu aussi seen assistance ci Arco waxuma sax ci Arco mais ci Thiès lu am yéen a ngi ñëw di couvrir ci lu ñu nekk yéen a ngi ñëw fësal ko vraiment yéen aussi yàlla guddal seen fan yàlla ngeen dem ba am ay télé yàlla ngeen dem ba yëpp yokku daal vraiment merci à tout le monde. waaw man la Waly Sène artiste comédien la donc tey dañu convié woon ci benn rencontre dans le cadre du festival FESRAI avec la SODAV maanaam ci droit d'auteur yi ak droit voisin yi parce que bu njëkk dañ daan wax ni ki nga xam mooy scénariste wala metteur en scène bi rek ñoo daan dem SODAV bi BSDA di fayew loi bi di dox ba SODAV ñëw bu SODAV ñëwee maintenant ñu indi leneen lu ñuy wax la société des droits d'auteur et des droits voisins maanaam ñi nga xam ne ay interprète lañu nekk ci biir troupe yi maanaam di comédien bi am na ay droits yoo xam ñoo ko moom supposons ngay joué ci benn pièce X buy daw ci télévision X Y yow li ngay joué bu njëkk la woon daa waxee mais léegi ak loi bu bees bi su fekkee am nga ay contrat yu leer na ay contrat laa wax de ay contrat yu leer nga am ko normalement su fekkee dañuy joxe soo demee SODAV ñu joxee xaalis dañ lay jox yow droit voisin mais nag leen ni moo lu leer la dafay fekk nga liggéey ko mënuloo yore carte bi parce que man sama carte bi nii jot naa sama carte SODAV mu ngi nii jot naa ko tey parce que déposé woon naa ko bu yàgg waaw déposé woon naa ko bu yàgg ay production doo mën a fayeeku soo toogee sa kër liggéeyuloo ko doo mën a fayeeku donc il faut que nga mën a liggéey ne ci ay production def ay spectacle sur scène ñu koy inscrire nga mën ni su fekkee ne dañuy répartir di ñu joxe xaalis ñu jox la xaalis donc SODAV lu am importance la artiste bi ci ne surtout les jeunes artistes là surtout xale yi dañu war a dem inscrire dañu war a wut ay contrat fépp foo joué dañ lay defal contrat soo amee ñaari contrat ñu yóbbu ko SODAV waa SODAV suñu ko xoolee su concerné ñu mën la maintenant imprimer sa carte SODAV waaw donc loolu daal mooy wax ci quoi c'est très simple